moom mii man ànd bi ma ànd ak moom moo leen tere nelaw ba tax na nag buñ ko dee yóbbu kaso maag moom ñoo ànd déglu leen te ma di leen waatal ci alquran ni bu ma duggee kaso 70% du peuple sénégalais danañ ànd ak man du fanatisme c'est la vérité waaw ki des nag mooy ça suffit largement naxaate yi doy na naxaate yi doy na procureur keneen a ci yam yi fi jaar mu ngi ci bëtu nit ñi ku ne loo fi def rek des na fi ci nit ñi moo tax ku yóbbu rek looy def nga xam ko parce que ëllëg dafay ñëw waaw te ku ñu fay sa bor nga mer nag la nga leble dafa baax wax naa ci Karim Wade yaa ngi nii yow la yónni ci man mais wax naa ak moom Dubaï bi ma demee moom Karim Wade on a tous les éléments coow léeg yi fi xew ak négociation yeeg deal yeeg yëpp mu ngeeg ñun ça suffit nag wolof moo ni nag ko ëpp li bokk nag mënoo ko. Assalaamu aleykum.